mag yow duñ maroo ci dunya Seex Bamba du mbooyi ko muuñ ngir fen ya keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan guddi keroog la dellu daarul mannaan keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan guddi keroog la dellu daarul mannaan foofee la Seex Bamba fanaana julli ba ca fajar leeri badar yay jolli guddi keroog tubaab ba ànd. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki teewlu Saabal Tomb Net noo leen yi nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal ci seen bàyyi xel yéen bàyyi xel Saabal ni ki ñu leen ko déggoon seen jotaay bi ñuy tuddee wopp wi ñu tuddee Nasey Wolof war a door tey ci alarba ji ci Saabal Tomb Net ñu koy wéyal itam alarba ju ne nem soob na yàlla tey nag ci kàddu gi ngeen ànd ceeg seen mbokku Baara Gueye mu war cee dalal kenn ci mbokki nosekat yi te mooy Serigne Mor Sylla Baye Mor Sylla Serigne Dame Diop saa Touba laa feggool mu nekkal ma ci xarale ji bala ñuy wéyal ci jotaay bi ñu jox Baye Mor Sylla mu nuyoo mu door a dikk Baye Mor Sylla boo dee ñuy dégg kon mën ngaa daal di nuyoo. man bu ma agsee damay nuyoo laaj ba jàmm am gaañi fi nekkit ku nekk man day jox ko cëram ndax dama doon ndaw lu làq yar am teggin bu wér bind di saa mbir bu may béral saa xel mi xalam man ma di jullit te di murit doon it ab wolof ma bëgg taalif ba fi biral way yunduy xikam ma tudd Baay Mor ta sant Syllay doomi Kajoor doon satu mbaakol satub Sylla ak Jóob ak Njaay itam mustafilaatun mafaalaatun mustafilun wërsëku jàmbur ku cay wajaasee war koo gërëm mustafilaatun mafaalaatun mustafilun géeju laxat ndongi laa dawal mbal nappi jënam asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Saabal Tomb Net nooy leen di nuyu bu baax te di leen siyaare mbooleem ñiy dégg sunu kàddu yëpp sëñ Baar nooy lay siyaare bu baax a baax di siyaare bi sa xaralakat bi sëñ Dame Diop saa Touba. ok jërëjëf sëriñ Baye Mor Sylla day mel ne laaj bi ñu bëggoon a laaj far nga ko wax te moo di aajar sa bopp waaye day mel ne way yi nga dugg see aajar nga ci sa bopp xanaa xam ne tuuti na xam ne Baye Mor Sylla mi kenn la ci mbootaay ak wax wolof ak xamle waaye kenn la itam ci ñi nga xam ne ñooy liggéey biir Saabal ndax ci xarala kati Saabal yi ci la bokk kon Baye Mor Sylla moo nekk noonu Baye Mor Sylla mi itam ndem soom ne yàlla jotaay bi moom moo ko war di aajar ci yeneen jotaay war a ñëw ci kanam tey nañ ko dara moom ngir nu xam mooy kan rek ba lay door jotaay yooya kon Baye Mor gannaaw nuyoo bi ak aajar yi nga aajar sa bopp ci way yi nga dugg see ana gan nose nga ñuy njëkk indil ñi teewlu Saabal xam ko Baye Mor. waaw sëñ Baar xam naa nose wi njëkk andi day jëm ci sant yàlla day xaw a mel ne bàkku nag waaye fekk na du bàkku daan ci waxaale tamit daan ci aajaruwaale tamit lu ma dal ba gëj a bind ba samam xel nar a jàdd maa ngi toog bam nar a gedd lu ma jàppoon naa ko teg jóg daldi fax gaaw wuti ak xat defaraat ak loyukaay wut këyit ak daldi karmat wayu fees dell te jub jak bala ma jàll ma aajar xamle saa bopp sama tur sama dëkkit bu ko dee jar saa cosaan daldi ko cay teg sama tur Mor Cumbuleen Sylla di saaw sant ma am dal yaru yiw yewu te neex xel nee ma kaar yow mi may nekk ci lëwén mooy sama dëkku yiw waaju fi dikk danga gis jikko yu jekk li le moo tax ba ma yiw nag te Kajoor laa fekk baax ndax saa cosaan yépp ci lan sax ci lëwén neel përi njaay wax kër ma dun joom ñu amug yëg ci lëwén neel dara maan teg Cumbuleen teg ca curag nag ci Kajoor lan samp seen dikk kon Kajoor man moo di saa mbég satu mbaakol nee ma laf cat gore ak yiw lanu teg bët mësunoo def lu ni xeebat naa doxal kon bala maa lug saa wolof laa bëgg làkkam di saxoo gëstu mbatiitam ak xayteem aki mbooram li la daal mooy sama yëg-yëg jàng naa téere borom bi alxuraan sante ko buur bi kama jàngal sama baay bi yàlla na buur dolli ko ay mbég jàng naa ay téere xam-xam xam fu may toog ak fu may jëm duma def lees di ma wax cam ndax ju moo range ma ab sak yaru naa kaar fonk julli jaw xaroo tax sama julli bu ma wàññee wala dolli xabla baa bax dala may teg te masaalik tax na baa jox wépp yoon cër ngir galam wax ku lu wir din gépp koo sax yoonu njub rek ca la lay teg waaye nag saa féete xam ngeen ko sëriñ Bamba mi ngeen miin ndaxte moom moo dond yonneen moo ma doy tey doy ma ëllëg jàng naa mécce di liggéey boole koog mbay mi ma tee sooy di ma song bopp fu ma liggéey ku fa jaar gis fa lu jub jak
tabax ak raax ooma cim kem bu ma gaasee ñu ne ëccëm te palan ay bâtiment tim màcc rob ingénieur cey tabaxum kaw tabaxum suuf ba ci raax ut maaca man fuuf polomas fil niwo may seef bu ma kofree ñu ne moo wëy potoron ba poto angal poto portu ba ci conseil bu ma kofree ba ci ab dal ku fa jaar gis fa lu jub xay bu ma ceeree itiree teg fu ma fekkub ejj day jak finition gaañe dañuy bég laaw la cet dafa gaaw kay bu ma duggee ci kuréel toog bu ma riimee ñu ne moo ngoog xeeti daan cuune yi laapeeg eeri mag ñeet dama koy roy gone laa nag waaye teewul fu ma jaar des di ma xàllal di ma jox cër bu ma moomul sant naa buur ci gileng may waaru way wet dama cee joox du ndonol maam way dama neex yàlla buur def sama xel neex loolu tax naat jekku naa way wuute lool ak ba ma koy door di xalaat bay deeku tàngoor duma am xab wu jub leer waaye nag gis nga ko nii tey bu ma neexee sadd ay way bu ma saddee ñu ne ëskay ñi ngi may lim ci ñi man way yàlla lay sant ci lii ndam bu ma déggee gaaña ñuy way ku ne naan man li ma bur may bu ma agsee ku ne day ngoy ay godaaram daldi fax dem xiinu way saa bu fi sàqee bu nga leenee bu ma ràqee bu ma leemee la ma sàqee noppi way ngànji ya day xëm yàlla buur mooy ki ma bëbbal gile may def ma ko ñaw xel duma laaxoy ku ma diiral nga nekkee dànd bu man jam du damay bàkku bu kenn foog ndaxte ak cant bu wuuteeg kañu daa des jàpp leen boog ne damay sant li lee am lu di cant ak lu di njukkal lu di bàkk ak lu di màggal ñeel na buur yàlla mi def xel mu di nab lay dégg xam-xam xiinu xeewal nagaleenal sunu yonneen bata dottil ko tawu mucc bu dootul dakk ak kuñ xeñ mbooram ok jërëjëf sëriñ Baye Mor Sylla ci nose yi nga xam ne moom nga ubbee muy nosek cant nit ñi ko waxe waaye nosek xamle la itam ndax wax nga ci saw tur wax ci sab dëkk fa nga juddoo wax fi nga jaar ci am njàng wax nga nu sax xeetu métti mi nga xam ne moom nga man lépp leeral nga ko ci biir kon ne mel ne xam la nga sa bopp bu baax a baax xam naa ngir njëkkanteeg waxtu yi bala ñuy gën a xuus ci biir nose googu di ci laaj dañ lay joxaat kàddu gi rek nga daal ñuy indilaat ñaareelu nose yi nga xam ne moom nga indi gan nose la. jiite bi dafa jëm ci yar ak teggin ñu def ko li ñuy wax xësal ci xarut xam ne bu ñuy tàmbal day mel ne jubluwoo wax ci liñ bëgg a wax fekk ci lañ jublu wax ci biir gol bu lëndëm laa fi doon xuus ci waxtu ngoon ci xaw léeg marax wéet naa fa man donga woon sabi picc yuuxuy till ay baw bawoo fu ne samay nopp andi riir ma tiit xaar kanam bi xiin du may dégg yëngum nit lu dul tépp rab ne son tam ci ak tumranke saf kun bëtal ci teen ñu rux naa ci biir ay njëm bu bay saf jinax ci ñag di tong kaw garab yay jàll mel ne xoj ak di teen te neeg bukki gayndeek segg ñoom ñépp fax di ñëw ma mel ndekkiwel tey ñooy yeek a geesu leen caroon wen ga laa def wopp làqoo ko seeni gët ca laa seeni aw fas ngooy ca mel neb gawar bu miin mu diw fasu neex gannaaw te suur këll xel wa gaaw ma def ñaaf mu filleeg man ca laa mucce googa ngoon te fas waay yar ak teggin ku ngëpp ab gogam du jaax yar ak tegginay gànjar bu dul ràppuraasi leen yar ak tegginay am koom mu dul jeex fa muy jóge ku xëy ñal gu aw sàllam bu wàccee dëxañ lu duun yar ak tegginay jur barke mooy jur alal ju lew ku xëy texte ruuj yi sam nga dootul wari gumeen yar ak tegginay góobaan ganuy góobe ay ngëneel te koy tobbi cim toobaam bu góobee mbayam du neen yar ak tegginay tax bis ñu aj nit ca kaw li kaw ku làmboo yar ak teggin mu leeral sa wépp yoon ku am yar yoru yiw yar la dee fi yoree lu baax ku am yar ngëneel ak barke def jas sa kër ne ñuul ku sàngoo ko dootul liw ku sangoo ko dootu tër ku koy niite dootul réer dalay aar ci bépp neen ku am tegginay teggib safaan aw ci yoonu jub ku am yar te am teggin sa ceebu teraanga niin ku leen boole ñoom ñaar am dëxëñ pàggutee fi yiw ku dib dànn diir jam seeni rab suur ba dootu buun faral noppi Baay Moor wax bu néewee te am njariñ dafay doy na buur def dégg ak topp neel amin faral julli tey sëlmal ci yonneen ak i ñoñam tañaan yàlla dib waykat bu ni yéem ci aw wayin salaatan wa tasliman minallahi sarmadan alal mustafa al muxtaari fekk am nawet di xiin maal ali wal ashaabi max kulli muslimin fi léeg dox di faj aw mar ñu koy naan subaaki ngoon jërëjëf di santaat sëriñ Dame Diop Sa Touba bi nga xam ne moom moo nekk ci xarala gi di sant Baye Mor tubaarkàlla ci xas dëgg yi jàll xam naa léegi daaj ay waati wolof yu bari yu gàññoru rawatina yoo xam ne ci biir àll bi lees ngay fekk jëmun ne bés ubbee jotaay bi
maasuk sëñ Mbay ñi nga xam ne ay sa ajoor lañ maanaam bi ngay lim ay dëkk xëy na tudd nga dëkkam moom dañ leen xam xeeti waat yoo ngi fi tudd yëpp am na solo lool waaye ngir njëkkante waxtu yi moo tax duñ ci mën a xuus bu baax a baax noonu sëñ Baye Mor jërëjëf ci woy wu am solo bi léegi kon nu dikk tàbbi ci sa yaakaar naa ñetteel lañu war a dugg ana gan nga nuy indil tey gan nga nuy indil léegi. waaw sëñ Baara noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah di jaajëfal mbooleem ñuy teewlu ñëpp biiti mi ab dénkaane la ñu ko tuddi saa doomu ndey saa doomu ndey sab xarit déglul ma dénk la ab dénkaan nga jël yóbbaloo ndax ñëpp xëy naw la jàjjul te jub te jubal taaral sa xol rafetal sa jikko sellal ko ban naan kii ku baax lool la sàmmul fegul fegalal say naw lelorte bu leen teg fitna nooyal ba nuy wax kii ku laa biir la nekkal di nit ko woyof kuy topp yàlla bu wér farlul ci ak jaamu ban naan kee ragal yàlla bul yéene kenn lu bon bul seet ci kenn ayib koo man di gis jox ko ab cër loolu moo war la bul njorte nit fu gënul bul wax ci nit lu wérul buur daa teral nit te ab cëram lu rëy lool la ku féetal ak mag wegal jox cër ku féetal a ndaw yërëm ko sam kem nga def comme naw leen woon yii la nekkal ko taaral jikkoom nëbbal sa lor te yërëm néew doole way ñàkk nay wax kii de ab tab la bul njorte nit bul jànni nit bu ko xas bul toog di yàq deram sàmmal sa làmmiñ ci lu naan luy nuroog jëw la yaatul te yaatal ñi lay dikkal te bul masafoñ jullit na ngay rafetal say njortu ngir yàlla del dimbalee li nga man cim xel la baate alal baa doole bul xañ jullit loo xam ne loo man la loo yor na ngay bokk kook say mbokk néew na bari nekkal di ab tab safaanub tab de am nay la nekkal ku ñaw te sawar kook day xalam ci xelam loolu day jëriñ yépp ban naan kii ku am xel la nekkal ku xejj xarañ kuy màng ay njariñam ngir bépp jullit ba nuy wax kii ku set xol la doonal ku xayta dëgër am fayda foog bari ngor sawar amuk dëggu ban naan kéeka am ful la nekkal di jàmbaar ju am jom ci liggéey ñeme lool ab coono bul doon ku ñuy wax kii ku yaafus la ndéem bëgg nga doon ku ñuy naw foog nga dékku metit ndax waaju tàyyel du jiite maas lu siiw lool la nekkal di muñkat amuk dal yar sa jëmmu te doon koo xam ne foo jaar ku gis say jikko xemmem la moytul xuloo xaste ak xeebaate ak mën a tooñ doonal nituk jàmm yiw ak mbégte jàmmoo la doylul tabeel rafetal say kàddu sàmm sa ngor fexeel ku jëflante ak yow dal ne kiis gor la teeyal dalalal say cër sa kàddu na dal fexeel ba doon ku ñuy wax kii waaju am yar la. ok jërëjëf sëñ Baye Mor maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci xasida am solo boobu léegi bala maa jàll ci geneen xasida Baye Mor bi ab laaj la boo xamante ni ñu fee bëgg a suuxal moom Baye Mor ndax way daa jékki-jékki rek mu dikkal ko ak ndax fàttaliku na yan jamono la ko dëkk dikkal bu dee ci noonu la demee wala daa jàng sama da koo jàng ñu ci téer yi nga xamante ni xam nañ moom la ñuy natt ay way ak di ko tollale ndax dafa jàng xeet téer yooyu wala daal moom daa jékki-jékki rek daal di kemen ak naka la ko dikkee loolu bëgg nañ koo xam. waaw sëñ Bara macha allah ci laaj bi waaw xam naa way de moom daa doon lu ñu bëgg ñu ko daan jéemantu saa su nekk di déglu waykat yi rawatina wala fali sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Musaa Ka di ko topp di ko déglu ak wopp yi daan daw ci rajo yi boo léegi di jéemantoo ko bind ba yàlla ubbi ci sunu xel ñu di ko def donte booba sunu xam-xam bareegu ci woon waaye lu jiitu ñu di ko jàng fekkoon na ñu man ko ginnaaw bi tamit jàng nañ lenn ci tuuti rek ci xam-xamu arut ba agsi ci fii ñu agsi daal. mi ngoog leer na naa ñu sëñ Baye Mor ci tontu lu am solo loolu xam naa kon nu jàll ci beneen wala geneen xasida ndax lañu des ci waxtu bëreetut xam naa ne tolloog ay fukki simili ak ñaar rek moo ñuy dese wala ñett man nag mbokk mu sàkk ci suuf nee na bëggoon na daal booy dee tàmbalee ci ak xasida nga waxaalinu booy dana mën a jàppale fi yow xasida gi ngay jàngkat ban daaj la maanaam ci ban baxru nga ko def waaw nga koy bàyyi waale xel nee na kon nga indi ñu geneen xasida gi nga xam ne moo di topp. waa kay sëñ Bara macha allah léegi naa xasida gi ci topp moom it ñu ko way ci ñàkk solo ak àdduna tudd ko duniyaa bari melakaan
moom it doon ko way ci daaj bi ñu tudde basit. duniyaa bari melokaan nu mel ba ngay bëgg a xam, mu yor melow kàkkatar soppeeti xar kanamam, bég loola bew loola wallak jag ba ngay sigare, ëllëg mu rëppeel la saalit doola yóbbu sa ngëm, meloom walay cuub di wan lab taar ba def ci sa xol, xemmeem nga dugg mu xëy nërmeel la seeti sa kem, duniyaab waraakoon la kum fooxal ci am poñetam, ngay fee ci géejëb mu xëy detteel la ciy tefasam, kum jay ba ngay bégg kay bew bis mu mbas la ci suuf, xoolal ci Firawna moo gaayam yenee ñu nërëm, duniyaa du kër barabub yoofeerlu rekk la kuy yoofeerlu war nga fanoob yóbbal fa ngay xala jëm, yóbbal ba moo di ragal yàlla ak di jaamu ko tey, sellal sa jëf rafetal sab xol di sàmm sa ngëm, looy jëf na yàlla di tax, bul jëf ngirum poñatak buuxang baboor ndax ci ak sellal ci ngay ame ndam, bul fob sa yitte ji yépp jox ko àdduna ji, jox ko ci aslëf ne moom day wor te kenn du ko jam, booy daw di jëm si ci moom muy yokk fitna ci yow, xar-xarle toog fee di xaar fiiram nga mun na du am, loo teggi teggi du tax laa raw fu waay mën a jaar, xar-xarle def ak ganam xëy dagg ay mébétam, àdduna kër la gudul jag dëkk kër këri tax ti laa jagal jagalal sa kër ga ngay xala jëm, jub ak ragal yàlla ak sellal lañuy rawe fee, nekkul ci am am wala taar mbaate doon ku nu xam, Baay Moor taxaw lul bu wax néewee te làq njariñ, day doy woroom xel ya kuy xeñtoo xamay xalaxam, Baay Moor taxaw lul bu wax néewee te làq njariñ, day doy woroom xel ya kuy xeñtoo xamay xalaxam. tubaarkàlla Baye Mor taxaw lool bu wax néewee te làq njariñ day doy woroom xel ya kuy xeetoo xamay xalaxam. ndeysaan waaye am na solo lool te yeete te daggee itam waaw mu jub àddina ko bu doyee dem loolu yàlla dëddloo na ko te xamloo na ko itam. waaw kay sëñ Baye Mor kon nu jàll ci geneen xasida gi nga xam ne mooy topp rek, waxtu waa ngi gën di xoj ci dem ndax léegi mu jeexal, xam naa noonu lees ci tegaat ci xasida du bari. ana gan xasida nga nuy indilaat ak ci ban daaj la? daaj bi tamit basit la moom. waaw sëñ Ba naa way wi noonu ko def ci làkk wolof, def ko ci galeen bi ñuy tudde tawil. na ngeen teewlu teewal seeni xel tey ma daldi wax lu tax ñépp xemmem làkk wi nuy duppee wolof, wolof làq na yëf yooyu waneen làkk naqu ko te neex ak setu kàllaama buur moo ko cër wolof, ku jóg gëstu mbooram baati xayteem nga xam li tax ba Seex Anta Jóob doon sonn ngir nit ñi xam wolof, wolof yàgg naa am doon ñu ñaw lool te guddi xel, xarañ lool di ay jàmbaar ci seen làkk muy wolof, ci ay cax ak yi léeboo ki léeboon yu lëm jariñ ci lañ daan xamal seen ndaw ya ban doon ñu wannu lef, ku dib saa wolof jóg jot na delloo si sun batiit xamal ndaw ñi seenu làkk ban waggaraat wolof, ku dib saa wolof bul toog jógal rët ju doon wuyaa, fexe bay mu set bul nangu moos kuy sikkal wolof, ku dib saa wolof bul nangu kuy xeeb wolof walay xebat, jógal takku ngir dooleel ko yaay kiy layal wolof, wolof jooy na tey rax nañ ko bam feese waati ngew, moo tee ñoo dëppaat jàngaat di bind ak di wax wolof, te xam naa ni umpul kenn ak gànjaroom xanaa, yaras rekk a tax foo gis mu xëy wan ginnaaw wolof, danoo bàyyi sun moomeel li lee tax nu des ginnaaw, yaras toppi way mbee féer ya neenal kawek wolof, wolof takku leen jóg leen te jeexaat te gëstuwaat la réeroon te feeñal mbóot ya taaral colug wolof, wolof takku leen jóg leen te jeexaat te gëstuwaat la réeroon te feeñal mbóot ya taaral colug wolof. jërëjëf sëriñ Baye Mor Sylla di jaajëfal itam sëriñ Dame Diop Sa Touba mi nekk ci xarala gi. xam naa waxtu jot na dem na sëkk sax fi mu ne nii, kon damay daal di bi jotaay bi waaye bàyyi la nag ak xasida gi nga xam ne moom ngay mujje indi ci biir jotaay bi dama lay teewlu nu door a tàggatoo. ok sëñ Baara mi lay siyaarwaat bu baax a baax, kon nu jëkkante waxtu bi mel ne des bëriwut, xam naa dañuy daaneel xasida gi wayoon rek di jëme ko ci saabal. na ngeen di teewlu seen xibaari saabal, xibaar yu wér te wóor la waa ji jàppal, ci ay wolof yu leer a leer yi ngeen xam, saabal ci lay xibaari ay xibaaram, di ngeen ko am bis bu ne fukki waxtoog ñett ci bëccëg mbànd wuute nag kook, yii saa ñu tënkal la xibaar yi jox la, yee saa ñu def ko xët dawal dégtal la, day daw ca Jàmmoo FM ak ca Daaru Moxti FM liggéey bi seen na taaru,
man ngeen ko topp it ci boolem mbaali jokkoo yi bum di raw la dee ko kaani seetil dalub YouTube ba saabal tomb net baate ci Facebook ba lu accident ca jot te nun la jox ci ay xibaar yu wér la ndax balluwaay yu wóor la am nanu saabalkat yu man li ñuy def xaralakat yi kenn du sikk seen jëf saabal ci lay wéttalikoo ci ay xibaar girub wéram aw wóot du naataangob sibaar kon xam naa xas googu mooy li nga xam ne moom la doon mujj indi di am mbégte bu baax a baax a baax. ok jërëjëf sëriñ Baye Mor Sylla noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci xas bu am solo yi nga xam ne moom nga daaneele jotaay bi waaye bala ngay jóg rek mu jox la kàddu gi nga tàggatoo wax sa xalaat ak sa waajtaay ci jotaay yi war a ñëw ci suñu kanam. jaajëf sëñ Baara noo ngi am mbégte bu baax a baax am nañ mbégte mu yaatu ci ànd ak yow jotaay bi di la jaajëfal bu baax ci taxawaay bu am solo bi di jaajëfal mboolem ñi doon teewlu ñëpp di jaajëfal Serigne Dame Diop Sa Touba mi nekkoon ci xarala gi moom it ak mboolem ñi nga xam ne ñooy doon bàyyi xel jotaay bi di wax ne wopp wi incha allah day wéy àllarba ju nekk dinañu ànd ak waykat fii ci saabal tomb net defee ngeen mën di ko bàyyi xel àllarba ju nekk daan fi dalal ab waykat mu indi ay wayam gaaral ko bu ko defee mbokk yëpp mën cee jariñu ndem soob na yàlla jaa ngeen jëf. ok jërëjëf sëriñ Baye Mor Sylla noo ngi lay jaajëfal bu baax baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñoo doon topp saabal tomb net doon fi teewlu jotaay bi di jotaay Nosey Wolof jotaay boo xam ni tey moo nekkoon jotaay bi njëkk ñu ci doon dalal sëriñ Baye Mor Sylla di kenn ci waykat yi yu nu xam ni mu ko waxee ci ay kàddoom yu mujj àllarba june ndem soob na yàlla moom Baye Mor Sylla mii nu daloon tey dana fi teew indi fi ak ganam itam ngir aajar nu ko moom tam mu nuy aajar ay wayam nu mën cee jàngi mën cee fàttali ko kon Baye Mor ñoo ngi lay jaajëfal ñoo ngi jaajëfal mboolem yoon àndamuñ ci saabal tomb nit di jaajëfal Serigne Dame Diop Sa Touba mi nekkoon ci xarale gi ci kàddu gi seen mbokk baar géey woon nu fanaan jàmm jërë ngeen jëf. aramax jooba karxan li tawdiqi li ahmadan jooba in abba aw xaaba hatta zaara za bu'din falan yazaala ladayna awdu mahbuba lakin alimtu bi anna allaha malikana mate yurid qat